la nga ne rahmatun kulluhu wa hadmun wa admun moo ko may loolu waaye wa waqaarun moom bu sëri mu ne Moustapha ku am wegeel la waaw li muy am yërmande li muy nooy noonu la wegoo kenn du ko yab wegeel ak Moustapha nag ñaari xaaj wegeel digganteem ak boroomam Moustapha ku weg boroomam la ba xelam du daj def lu yàlla di tere mbaa lu ko yàlla di yeddee ba mu wegee yàlla nu ko kenn yi wegee ut yàlla defal ko wegeel gum defalut benn jaam ñëpp weg ko wa xatta ay noonam dañ koo weg ay soppeem dañ koo weg soppeem yi dañ koo weg ndax bëgg ko noonam yi dañ koo weg ndax ragal ko soppeem yi ana lu tax ñu weg ko ndax bëgg ko yàlla moo leen digal ne nañ màggal yonent bi nañ ko weg tey sàbbal yàlla li tuaddiruhu wa tuwaqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila gis nga fa yàlla di diglee ñu koy sàbbal ak yàlla bëgg gi mu bëgg ñu koy sàbbal nam toll ci moom fa la diglee ñuy màggal yonent bi te di ko weg bëgg giñ ko bëgg ñun waa këram moo tax ñu koy weg saxaaba yi ak waa këram yi ñoo ñu jàngal naka la ñuy wegee yonent yàlla Muhammad weg nañ ko ba duñ tudd turam yi sàllawli ko ba lañ ko tudd ne sayyiduna wala ñu ne nabiyullah wala ñu ne rasulullah teg ci Muhammad yàlla moomu ma ne Moustapha ko gën a weg ci jaamam weg na Moustapha ci alquran ba 4 fois ngay fekk mu tudd turam wi nga xam ne mooy ismuhul alam al mashhur te 4 fois yëpp bala ko yàlla tudd da koo màggal ba noppi doog a tudd tur yi c'est-à-dire Moustapha sama borom musul ko sàllewlu musul ko woowee turam wi ñu xam bu demee ba nar koo woo ci nida day jël sirnoo mu wooyee ko yaa ayyuhal muddammil yaa ayyuhal muddathir yaa ayyuhal rasul yaa ayyuhan nabi yooyu gis nañ ko waaye yaa Muhammad gisoo ko ci alquran te moo ne de woo na yonent yàlla nuux yaa Ibrahim yaa Moussa yaa Isa yaa Yaxya ñoom ñëpp woo na leen ci seen i tur waaye Mustafa sallallahu alayhi wasallam woowul ko ci turam fu muy tuddee turam wi it da koy màggal ba noppi door ko tudd ci ñeenti barab yi mu ko tudd Muhammadun lan la ca teg rasulullah màggal gàngum maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum lam la ca teg walakin rasulallah màggal gàngum ak ban walladina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammad wa huwa alhaqu min rabbihim màggal ga daa jiitu mujjaat ak ban wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul illa rasulun màggal gàngum gis nga ni ko yàlla wegee loolu ci la saxaaba yi jàngee nan la ñuy wegee yonent bi duñu wax ak moom di yëkkati seen baat ca kaw yàlla leen ko tere ci alquran la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun ñu wàccee seen kaddu wekk nañ ko ba duñ ko wooyee ni ñuy wooyee ñi ci des puisque yàlla woowee wut ko ni muy wooyee ñi ci des mu ne la taj'alu du'a ar-rasuli baynakum ka du'a'i ba'dikum ba'da bu kenn ci yéen woo yonent bi mel ni kuy woo ñeneen ñi ci des allahu akbar gaa yi ñi ko bëgg te saxaaba mi jiitu ci wekk nañ Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ba buñ nekk ak moom ci jotaay kenn du jug doxi soxla te ñaanoo ko ndigal ci départ la ko naafiq yi doon def ba ko yàlla waxee pour daw ak naafiq ñëpp moytu ko ci saxaaba mi ca qad ya'lamu llahu alladina yatasallaluuna minkum liwaada falyahdari alladina yuxaalifuna an amrihi amul kenn kuy ñeme yonent bi ne lii nga wuteeg ndigalam lu tax yonent bi dootul tànnati sax keneen di tànn moom kay bu ñuy tànn day fekk mu tànn loo leen waaye bu xasee ba tànnal boppam keneen dootul tànnati lu tax yàlla leen ko jàngal ci alquran alkarim ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyara min amrihim wa hatta seen mbiru bopp bañ cee tànnal seen bopp day fekk yonent bi tànnagul bu yonent bi tànnee ñu bàyyi lépp ndax wekk ko wekk nañ ko ba ay soxnaam yi yaay lañ leen jàppee wa azwajuhu ummahatuhum wekk nañ ko ba waa këram lañ jël teg ko ci kaw ñëpp ndax privilège bi leen yàlla defalul ko kenn ci waa kër yi ci des ci innama yuridu llahu li yudhiba ankum rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tathira moo tax bi mu faatoo Seydina Aboubacar wuutu ko faatu xilaaf ak Seydina Omar bekkoor ba amoon ca xiif ga ak maral ga taw ba tëgane dootu wàccati sahaaba yi ñëw ci Seydina Omar ne ko yaa fi nekkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal na yonent bi daan def ñaan yàlla taw ñëw Seydina Omar dane ana Abbas ibnu Abdul Muttalib mu ne maa ngi nii mu ne ko yaa fi gën a jege yonent bi ñaanal sa borom ñu def tawasul ci moom Abbas tàllal loxo yi ñaan na ko yonent bi doon defee ndox ma wàcc al aqrabu awla ñoom dañoo dégg yàlla
ci yonent bi ma ne saxaaba yi xam nga lu ñu rawee dañoo dégg yàlla ci yonent bi xoolal niñ doon dundee ak yonent bi nag tey yow boo ko dundee ak yonent bi gars yi ne la da ngaa ëppal ci moom loolu mooy problème bi ñoom dañoo dégg yàlla ci yonent bi yàlla da leen a teel a xamal wax loo ko yonent bi ne laaju ma leen 15 ci njub gii ma leen jox lu dul ngeen bëggal ma waa kër yonent bi qul laa asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fi l qurba moo tax ku la gën a jege yonent bi moo la ëpp cofeel ci xolu saxaaba yi ni ki nga xamee ne yemale wuñ yonent bi ak lenn saxaaba yi yemale wuñ ku jege yonent bi ak lenn booy joxe exemple ci bëgg alu bayti rasulullah ci saxaabaam yu tedd yi ngay dalee ridwanullahi alayhim ajmain wa waqaarun kon wegeel gàngu ma ne nii la ko ay soppeem wegee yegg nañ ci suñ tuddee aw turam duñ ko tudd rek jàll lu dul wax nañ sallallahu alayhi wa sallam am na ñu yegg ci wegeel gi ak respect bi sallallahu alayhi wa sallam googu dañ koy àndale jël seen loxoom ndeyjoor raay ko ci seenam xol te loolu secret moo ci nekk da lay bëggloo yonent bi bokk na ci sunna yi gaañi gàddaay nag dégg ko tudd turu Muhammad nga ne sallallahu alayhi wa sallam boole ci raay sab loxo ci sab xol da lay dolli cofeel ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu yëpp signe respect la c'est-à-dire yonent bi ku am respect la ci jaami yàlla yi ku am respect la ci boromam waaye jaam ñi respecté nañ ko ay soppeem bëgg respecté nañ ko wekk nañ ko ndax bëgg ko ma ne ay noonam it respecté nañ ko wekk nañ ko ndax ragal ko su fekkee noonam yi ku ci dof lu ba am problème ak waa kër yonent bi dootoo nelawati laajal Kaab ba mu ko xasee waaye mujjoon na wex ci moom xat mu jaar fam jaar def ay dëbb-dëbbalam yoot làqatu ba tuub ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi jéggal ko takkal ko ay garab rahmatun kulluhu wegeel gi nekkoon ci moom moo tax Kaab moom nga xam ne xam na ko ndax am na fu mu jaar ak moom balaa mu koy tagg ci biir tagg yi mu koy tagg di ko tuubalee wax na ko ci di dëgg yow jaasi yàlla nga goo xam ne sama borom moo la bocc inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi maslulu ba mu koy njëkk a wax muhannadun min suyufil hindi maslul la waxoon yonent bi ne ko bu ma askanee fudut yàlla min suyufillahi man mënumaa doon jaasi kudut yàlla jaasi si ñu wegeel la xoolal lu waxtaan wi neex bu waajo roccee jaas ni nga defaruwaat noonam yi wegoon nañ ko ndax ragal ko xam nga lu tax wa qadafa fi qulubihim ar-ru'b nee na nusirtu bir ru'b dafa am wegeel gu ma yàlla defal moo tax samay noon du ñu am fit bu ñu waree jàkkaarloog man gis nga boo waree xeex ak Moustapha 1 mois da ngay tëdd di gént ay gaynde di la lekk di la fadd ngay dem combat ñu lay gañe ngay tiit rek ngay toog rek jékki-jékki sa fi du ne tëf fekk war a dajeeg yonent bi moo tax nusirtu bir ru'b yàlla di sànni tiitaange ci xolu ay noonam di roof ñambar ak dëgër ci xolu ay soppeem noonam yi di ko weg wa waqaar wegoon nañ ko ba mujj gi ñemeetuñoo toog di ko jëw tudd turam wegoon nañ ko ba mujj gi ñemeetuñ koo xas tudd turam léegi nag ñu muustu ñu gis ne suñ ne Muhammad teg ci lu ñaaw def nañ contradiction ndax Muhammad mooy firi kuñ sant waaw noo koy waxee ba pare ne dafa bon xam nga weddiwaat nga sa bopp ñu bàyyi baatu Muhammad jël baatu muzammam créé beneen tur muzammam mooy firi kuñ ŋàññi ki gis nga ni yàlla protégé yonent bi boo ne muzammam teg ci lu ñaaw keneen nga wax de waaye du kii moom Muhammad la tudd mais la leen yóbboo muzammam gi dañ koo ragal ba ragal tudd aw turam nee naa ragal googu dafa continuer mu jigi ngóor seeg seen waajeeg waaye tur wi dañ koo ragal a tudd ba bisu tey jii nag maa la ko wax ku gëmul yonent yàlla Muhammad tur wi day diis ci ab xolam waaw am na ci gars yi ñi nekk Europe ku ne ma benn tubaab moo ne ko xaw ma ban secret moo nekk ci nodd waaye li mu wóor ba ku ko yàgg déglu léegi tey nga dugg ci lislaam ne ko affaire bi dafa raglu muy nodd ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah turu Muhammad moo diis ci xolu ab noonam diis ci aw làmmiñam ba duñ ko sawar a tudd nee naa loolu toppoon kuffaaru Quraysh bañ bugg a soppi turam yi tuddee ko mudammam mooy toppaat yéeféeri tey rawatina ci tubaab yi rawatina ci français yi ko gën a bañ ba mënuñoo wax turu Muhammad soppi nañ ko lu ñuy wax Mahomet ndax Muhammad moom boo ko tuddee rek la ngay wax da nga koy xam waaw boo ne Mahomet nag lu la neex nga teg ci puisque Mahomet moom du suñu waay ji boo ne muzammam timit lu la neex nga teg ci puisque muzammam du suñu waay ji waqaar ga moo tax yonent ku amoon wegeel la sallallahu alayhi wa sallam wegeelam moo tax bari na ku jug am intention lor si ko mbaa lor si waa këram boo ñëwee ba janoog moom leneen ngay wax lu bokkut ak la la taxoon a ñëw dal na benn waay mu ne danaa ko yeeru li gars yi wax yeeru
di ko yeer ba yëg ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam fàddu na nekk ci ay soxlaay boppam lu mel ni seetal aw yaramam ak yu mel noonu waa ji bett ko foo xam ne moo yonent bi rek yonent bi yorul benn ngàndaay mu bocci jaaseem yonent bi siggi na jàkk fixé ko bëtam yi di ko xool kersaam nga dégg ñu lay wax te danaa ko tudd ci kanam ba fu mu toll da daan wàccee bëtam yi daa fekk booba janawut ak noonu de fixé ko bët yi waa ji di bàndilu ci boobu jamono ne ko Muhammad kan moo la mën a musal ci sama jaasi ji tey mu ne ko Allah xanaa yàlla waa ji tiit di karkari di lox ba jaasi ji rot ci suuf yonent bi ne ñoppet jaasi ji for ne ko ana ku la ci mën a musal tey mu ne ko xanaa sax mbaax ak sa yërmande rek yonent bi jéggal ko nee naa bu yërmandeem xemoon ci ñi ko gëm dong du yërëm ñu mel noonu waaye xoolal yërëm na leen jéggal na leen ba gannaaw ga tuub nañ mu takkal leen ay garab laajal Kaab laajal Suraaqa ma ko daboon ca ba muy gàddaay rëppatal aw fasam gaa ñaa ko fay ne ko boo ñu indilee bopp Muhammad loo bëgg yaa ko moom mu rëppatal fasam mi ba jub yonent bi ak Seydina Aboubacar naa yonent bi dana accéder mën a doxal ñu dem bul gestu bul faale ñun yàlla lañ ànd ak laa tahzan inna allaha maana Suraaqa rëppatal ba sës leen ne mu ngay ŋar rek tànki fas wa nduuti dugg ci biir suuf ba ca óom ya tëx génn nag Suraaqa yooku ne Muhammad xettali ma Muhammad ne ko bu ma la dimbalee da nga tourné mu ne waaw fas yu ne ñokket jug Suraaqa wàññeeku tuuti mu ne mais liñ ma tegal ci table ji ci ay milliards ma nar ko perte nii day yomb dàqaat répétalaat deuxième fois encore mu def nam defoon mu tuubaat yonent bi jéggalaat ko mu demaat tuuti xol bi bañ mu ñëwaat troisième fois nag pour nga xam ne yonent bi mooy aynu rahmati ba mu rëppatalee pour nga xam ne yonent bi mooy borom wegel ba jub ko tànki fas wi kanam gaa gannaaw ga yëpp a nduute ba dënnu fas wi di laal suuf mu ne Muhammad xettali ma caalit ñaan bala ko yonent bi jégal mu ne ko Suraaqa nooy def su ëllëgee bu àdduna doxee ba sama saxaaba yi ubbi nguuru Kisra jël mbaxana ba buuru Kisra doon sol teg ko ci sa kaw bopp bi kerek nooy def mu ne ko Muhammad loolu dana am mu ne ko wallahi dana am mu ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah c'est-à-dire ni mu amee yërmande ci ñëpp noonu la doonee borom wegeel ci ñëpp moo xam ay noonam moo xam ay soppee wegeel gi ci ay soppeem bëgg koo tax nit boo ko bëggee pire da nga koy weg ba mel da nga koo ragal waaye wegeel gi ci ay noonam ragal ko moo tax waxal lu la neex ci biti waaye boo jënoog moom wax leneen wegeel gee taxoon mu mën a ànd ak lu dépassé wul 313 personnes xeex ak lu ma 1000 personnes dàq leen dammu leen daane leen wegeel gaa tax wa waqaarul Mustafa borom wegeel la sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit wa ismatun Mustafa borom ak musal la musalam gi it ñaari xaaj la yàlla da ko def muy maasum musal ko ba manta def naka sudul noonu musal nañ ko ci def safaan musal nañ ko ci wax safaan musal nañ ko sax ci xalaat safaan mënu ko Moustapha mënul dox jëm ci safaan bu safaan doxee jëm ci Moustapha dana échec du egsi Moustapha moom tënk nañ ko ba mënta dox jëm ci safaan kooku mooy maasum loolu nag defal nañ ko mboolem yonentu yàlla yi waaye amul ci kenn ci ñoom koo xam ne sax isma toll na ni gu yonentu yàlla Muhammad ndax seen gos ci góog yonentu bi la jógee benn parti baa ngoog beneen parti bi mooy musal gi ko yàlla musal ci pexe yi noon yi ak seeni safaan ci wallahu yaasimuka min annaas pexe mu ne pexeel nañ ko tëroo nañ ko nu ne yàlla musal ko musuñ koo mënal dara empoisonné nañ ko jéem nañ koo kar jéem nañ koo assassiné def nañ luñ xam muta parce que yàlla ko musal kon wa isma borom ak muccal la fi mu jaar ku fa jaar taqban yàlla musal ko yàlla làq ko yàlla xaar ko yàlla xiit ko yàlla na yàlla dugal ñi ci tataak kaaraangeem nga làq ñu ci tataak kaaraangeem googu ba bu ñu noonu mënal dara ci barke bi yonent yàlla Muhammad wa xayaa un yonent bi borom kersa la waaw gis nga ni fit wi toll terewul Mustafa jëmmi kersa la léppam kersa la boo gisee yii yëpp nag ay sifa indi u ko fi ay ismu la indi daf ñoo bu ko wan ne yi may tudd nii yonent bi amul ci benn partie mais day jëmmi loolu kersa du yonent bi da ko am rek bàyyi day jëmmi kersa léppam kersa la bu waxee kersaam fenc su jëfee kersaam fenc bu jëflantee kersaam fenc kersaa gi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu ñu xamee ne ñaari partie la am ba tey
kersa gi digganteem ak boromam la. même kersa gi dox ci digganteem ak boromam bi Seydina Cheikh di firi bayit bi mu ne ñaari parti la. benn bi ci jëmmu ji la aju, benn bi ci ruux gi la aju. kersa gi aju ci jëmmu ji mooy Moustapha ruus na di xalaat mbaa di wax mbaa di def mbaa di nekk fu yàlla gërëmu. ruus na ko, ruus na di wax mbaa di jëf mbaa di xalaat luy waral sama borom di ko yedd malgré que kuñ jéggal la ba pare. beneen bi aju ci ruux gi muy sëngéem gi ruuxam gi sëngéem tëx siggi rek ndax rus boromam subhanahu wa taala. te loolu da daan feeñ ci jëmmam ji, foo ko mën a fekk day sëgg ba mu des bu waree janoog ab noonam. waaw boo ñëwee ci kanamam di ñàngal ak yooyu bu fixé xool la rek nga tiit, waaye sëgg rek ndax kersa. nu mbooloo mi gën a bëree nag, nu ko nit ñi gën a xaaree, yonent bi di gën a feeñal merew kersa woowu bay sëgg. mu ngi gën a fës keroog fatxu Makka nga xam ne la ko dar ci mbooloo kenn musul gis mbooloo mu dol noonu. yonent bi di war a ubbi Makka ca kaw gëlëmam gu tedd ga, saxaabaam yi wër ko ak ña ko gëm, ña ko weddi sax génn nañ di seetaan si ndax yéemu ci yàlla. ca kaw gëlëm ga sallallahu alayhi wa sallam fa mbooloo ma gën a bëree, Moustapha kersa gi du taqalikoog moom mu ruus gim ruus borom bi yàlla subhanahu wa taala feeñooti ko. xam nga ne bu doon nituk àdduna, bu doon kuy wut nguur, bu doon ko darajaay àdduna soxal, fuñ la génnee woon àdduna di dox ba nga am mbooloo ñëw war koo occupé waat lu ëpp fukki junne nit dar la. sëñ bi bu doon nituk àdduna mu génn yëkkati ay loxoom jaayu, waaye fa mbooloo mi gën a bëree ñëpp di yooxu turam wa kersaa ko jàpp ba Moustapha dafa waaf ci kaw gëlëm gi bi muy dugg biir màkk. waaf la def ba sikkiñam bi mu ngi laal jege ñu gëlëm gi nga xam ne moom la war ndax rus boromam subhanahu wa taala. kii moo bëri kersa. Seydina Abu Saïd al-Khudri nee na ñun ñu dund ak moom ñoo ko xam. nee na kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam ashadd xayaan min al-adrai fi xidriha. jamono ba jànq di xam kersa, maanaam ba jamono di baax, jànq mooy jigéen ju xamagul góor, ba jamono di baax da daan bëri kersa. bala daan am problème nga yónni ko mu war a romb ay nit tànk yaay jaxasoo ndax kersa. ba jamono di baax laa wax de, jànq da daan bëri kersa. terewul ba bisu tey ji am na jànq yu am kersa waaye fa yombatul. misaal mi daal ba jamono di baax na jànq daan amee kersa muy jigéen gu xamagul góor. Seydina Abi Saïd al-Khudri nee na yonent bi moo ëpp kersa jigéen jooju. nee na moo tax kersa daan na ko jàpp ba su gisaan lu ko neexul ñun ñu ngi koy xamee ci xar-xaramam nga na muy mel mais du ko wax. fa ida raa shay'an yukrihuhu arafnahu fi wajhihi. moo tax surtout ñi ko jege nga xam ne dafa amoon ci ñoom kersa xaas muy waa këram yi ak saxaabaam ndaysaan daan nañ yegg sax di ko lor. kersa dana tax du wax dara, du réagir ba mujj gi yàlla mooy ñëw di àtte affaire yi. demal ci suratul ahzab, yonent bi dafa tabe woon lu mu am bokk ko saxaaba yi. léeg-léeg mu am yàq bu baax muy teraanga muy bernde, léeg-léeg xewal ñëw mu joxe dépense bu baax ñu togg ñam wu am solo mu ne lii daal rus naa ko lekk bàyyi samay saxaaba. woolu ku mën a ñëw rek ñëw, surtout ñu ñàkk ñi. léegi nag bu gaa ñi ñëwaat ndax moo leen invité reer, bu ñu reeree bu suur ndeysaan toog ak yonent bi nag di waxtaan dafa neex, doo bëgg a waxtaan woo dagg. gaa yi làng waxtaan rek nag mu jëm ila ajil musamma. te yonent bi dana am kersaay jug te gaa ñi juguñ ñu koy lor ci loolu. mu jigi sama borom nag ñëw ne bu leen invité tee ngeen ñëw lekk ñamam wi ba noppi nag na ngeen yeewee ko. fa ida taimtum fantashiru wala mustanisina li hadithin. bu leen fa nekkati di lang garam place. inna dhalika kaana yu'di nabiyya, puisque loolu day lor yonent bi. fa yastaxyi minkum, te moom am na kersaay wax leen ne yéen a ngi koy lor. kersa gaa ngóob. waaye nag wallahu la yastaxyi min alxaq, moom moo am kersa ci wax leen ne yéen a ngi koy lor, waaye yàlla nee na man awma kersa ci wax leen dëgg gi yéen a ngi koy lor. bari na lool lu daan jëriñ saxaabaam yi la ci moom, mais kersaam dana tax du leen ko yombalal. lu mel ni di fóon yaramam, moo xam ñii tànkam ñii loxoom ñii boppam yu mel noonu. xam nga loolu da leen di jëriñ puisque barkeelu la, mais kersa daan na tax yooyu li gën a bëri soo ko defee ci yonent bi rek da nga koo bett. wa ilaa nga bàyyi ba mu nekk ci xaal
xaalul bas nga def ko ndax am kersa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir ay saxaabaam yeggoon na ci su doon ñëw ci mbooloo mi fekk gaa ñi toog nañ xam nga mooy kilifa gi bu doon ñun jamono ji yaay sëriñ bi yow la gaa yi xaar nooy def ñaanam ak say dàll mais yonent bi kersa taxoon na bu ñëwee ci mbooloo ak yar ak teggin xoolal fa mu fekk mbooloo mi xem fa lay toog gaa ñi ñooy mujj xam ne mu ngi seen gannaaw rek ñoom ñëpp ñu wëlbatiku wëraat ko mais moom du ne may leen ma jàll xajal leen sëñ bi mu nangam léegi gaa yi def ci ba dóor ci ay nit ndeysaan dóor ci ba dóor ci ku gën sëñ bi ñàkk teggin rek moom bu ñëwee fa mbooloo mi xem lay toog gaa yi ñooy sentir ne ñëw na kay ñëpp jug jéem a négocier ak moom pour mu toog wala ñu ëlbatiku wër ko waaye du jéggi mbooloo ndax kersaam taxoon na ma ne yooyu ñu daan def pour barkeelu ci moom bu fekkul mu nekk ci xaalul bast dëgg da ko daan bañ kersaak Moustapha yeggoon na ci saxaaba mi yàlla mu leen digal loolu li tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu moo tax buñ téyee loxoom bi fóon ko di fóon ab jëam di fóon tànkam daan na yegg sax bu ne bu tëflee yonent bi ku service la xaax ëf du ko def li gën a bari buy tëfli ci morso la koy def wa ilaa mu prévoir foo xam ne fa la koy wàccee waaye saxaaba yi ku ci génneeku ne yonent bi mu ngi waaj a tëfli bu ko defee ci morso nga jël morso ba mar mbaa nga raayoo su ko defee ci suuf boo moytuwul du laal suuf da nga koy capté naan wala nga raayoo ndax barkeeloo ko mu daan faj seeni jàngoro di leen yokk cofeel ci yonent Muhammad mais daawul ko bëgg li gën a bëri da daan ko tere ndere bu gan amee bu amee délégation yu ñëw ziyaare si ko saxaaba yi loolu dañ ci occasionné ñoom it bu yonent bi ne tëf ñu kafte ko bu ko defee délégation bu ñëw gis ne yonent bi xoolal ni saxaaba mi mel ci moom kii ñu bëgg ba bu tëflee ñu wan na ko loolu buur yi sax amuñ ko kii kuy wax mbaa ngay defal jàmm ci ronam lor itam shifa u moo ca nekk ni nga xamee ne alquran shifa u moo ci nekk bu bindee jox waa ji mu saafara ko loritu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam shifa u noonu la ci nekkee moo tax wànnentug Seydina Ali ga nako imam Busayri nettalee ci tëflitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wéree tëflitu yonent bi fekk na teen buñ ne dafa naqari ba saxaaba yi ne kenn mënu cee naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tiim teen ba tëfli ca ndox moom moo dàq ndox mi gën a neex ci ndox yi am waa ji ko dégg di ko roy teen bu mu tëfli far mu nëpp waaw tëflit yooyu ndax ki ko xam dana ko bàyyi muy neen mais ma ne kersa daana tax yonent bi du bëgg gaa yi di ko jëfandikoo comme ni ñu ko daan defee xoolal yemu ñëw moom ci tëflitam xoolal bu ñaqoon ku ci am accès jël ñaq waraayoo ndax moo dàq parfum bu wotoo bu ñu yëgee ne yonent bee ngi watu rek ñu ngi koy ran karaw ga dañ koy séddoo ñii xooj ko ci ndox naan ñii sangoo ko ñii def ko ci seen i ngeganaay di ko ngeganoo ñii di ko def ci seen biir yaram am na ci ñooñ dañ ko daan def ci mbaxana yi ñuy xeexee ji bu ñuy dem guerre waaye loolu moo doon secret ki yonent bi joxo ñooñ ne ko yaay sayfullahi di Xaalid ibnu Walid karawu yonent bi la amoon lu am solo di ko def ci mbaxana mu muy guerre 10 000 personnes Xaalid ñeme na leen attaque moom kenn cundum futuhaat yu bëri yooyu dégg gannaaw yonent bi ci loxol Xaalid la amee te karawu yonent bi la amoon rek comme secret mais yooyu laa wax ne saxaaba yi xam nañ ne seen njëriñ ñu ngi ci mais kersa daana tax yonent bi du leen ko faciliter ba mujj gi day xam ne mënu ci dara rek mu bàyyi leen ko ndax seen cër la nag ci moom kersa gi yeggoon na ci digal gi leen yàlla digal dee leen ko màggal daana tax buñ toogaan ci mbooloo bu leen bettut yëg nañ ne mu ngi ñëw bu ne bëreet rek ñëpp dañuy jug bu ne tëll ñëpp dañ naan bëreet jug ndax màggal ko sa kilifa buy ñëw di la fekk ci jotaay bokk na ci signe respect nga jug accueillir ko gàttandu bu yonent bi ñëwee rek gaa ñu jug surtout ñu mel ne Hassan ibnu Sabit radiyallahu anhu si yonent bi kersa jàpp ko ci loolu moom daal bu amoon lu ko gënal buy ñëw nañ def comme ñeneen ñi rek na affaire bi simple mu ne bu may ñëwati ngelawaay toog leen bu leen jug comme ñeneen ñi bu ñuy ñëw ni ngeen di def wax discours am ba daaneel Seydina Hassan ibnu Sabit jëfandikoo teggiin léeg-léeg ndigal day teew teggiin teew nga jëfee teggiin mu xam ne yonent bi di ñëw ñu toog comme bu ñëpp di ñëw su kersa jàppee yonent bi ba mu leen koy digalit kersa la rek waaye du teggiin ci ñoom mu sadd ay bayit yuuxu ca kaw ne ko aqumu walqiyaamu ilayka fardu wa tarku fardin anni yastaqimu mu ne ko man damay jug jëm ci yow ku la seen ngay ñëw mu jug jëm ci yow loolu farata la
te man bàyyi farata daf may gaañ daf may blessé daf may feebarloo ayumkinu man lahu aqlun rajixu wa maarifatun yaraka wala yaqu Seydina Xasan mu ne damay questionné ndax ku am xel te xel ma nekk xel mu mat ndax dana jàppandi ci moom mu gis la ak taar bi la yàlla jox mu gis la ak wegeel gi la yàlla jox mu gis la ak leer gi la yàlla jox muy toog wala si muy jóg taxaw ayumkinu man lahu aqlun rajixun wa maarifatun yaraka wala yaqul yonent bi xam ne loolu seen yëf la mu bàyyi leen ko gis nga kersa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nam toll saxaabaam yi dañoo dégg yàlla ci yonent bi du loolu laa leen wax léegi ñoom xam nañu yonent bi lu génnee ci moom day faj lu génnee ci moom barke da cay topp lu génnee ci moom laab na ba ngay dégg ñu naan nit bu tuur ndox génnee ci moom ak nangam sobe la daa fekk du yonentu de yonentu lu génnee ci moom laab na saxaaba yi am na ci ñoom ñu déggoon lool ci civilisé ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu amoon xaajatul insaan war a tuur ndox du tuur ndox fu mu xamul mu su fekkee dafa lëndëm kooku moo jàngale civilisation dana jël lu mel ni genre pot mu jëfandikoo ko su ko jëfandikoo ba nopp ba waxtuwul leer jot mu yóbbu ko mbaa mu yóbbulu ko fañ ko war a yóbbu bis nag mu am fu mu fanaan guddi jot lii ñëwal doomu aadama ñëwal ko ci tuur ndox mu jëfandikoo noonu mu daan jëfandikoo par guddi ka ko dalal germent ko fexe ba yoot ba yolli loolu naan ko kerek la taqalikook jàngoro moom mi def loolu bi ko yonent bi yëgee am kersa ci loolu waaye kersa bàyyi mu jàll rek ndax day xam ne loolu seen ab cër la gis nga saxaaba yi niñ déggee woon yonent bi loolu nee ko nettali mais loolu ñun seen guñ foofu léegi da ngay barkeelu ci asar bu jógee ci yonent bi gars yi naan la shirk kéeféer ma wax leen ko nag tey saxaaba yi weesu woon nañ foofu luy génn ci yaramu yonent bi laa wax comme tuur ndox buñ ko jotee dañ koy naan ngeen xam ko tey xam nañ ne léppam yërmande la boobu di génn ci moom moo gën a wér moo gën a baax moo gën a laab ba nga rootee ca teen ba mbaa ndox bi nga filtré waaye kersa gi daana tax yooyu du bëgg kenn am ci accès xanaa nga bett ko rek mbaa nga yollee ko allahu akbar sallallahu alayhi wa sallam gannaaw yonent bi ko amoon kersa la nettali na ko waaye ngel la waaye roy ko ñàkk kersa baaxut ci ab jullit yàlla dafa bëgg ku am kersa yonent bi nee na yàlla ku am kersa la ku bëgg ku am kersa la yàlla ku am sutura la ku bëgg ku am sutura la ñàkk sutura baaxul ci nit rawatina ci jullit yonent nee na boo demee ba amatoo kersa nee na lu la neex defal boo demee ba yow amatoo lenn looy xeras nee na lu la neex defal lim la bëgg a wax mooy nit ki bu amatul kersa mën naa def lu ne ci connerie mais faw nga am kersa dox sa digganteeg mooy yàlla kersa nag yonent da ko amoon digganteem ak boroomam am ko ci digganteem ak boppam am ko ci diggante ak jaam yi jullit dafa war a am kersa digganteem ak boppam ba bu wéetoon am na loolu rus na ko am kersa digganteem ak boroomam ba bu nekkoon foo xam ne benn caméra gisul ko kenn caché wu ko kenn yëgu ko mu yëg ne bëtëb yàlla ngi ci moom mu ngi koy gis gisug yàlla fàdduwul ci moom mu am kersa ci mooy yàlla te fekk boobu yàlla ngi koy gis la daloon soxna su tedd sax ñàkk jàpp ko ak jafe-jafeek jamono mu topp mbokkam mu xam xalal te fekk mbokkam maa ngi ko nopp lool di ko woo ci mooy yàlla mu bañ di sàkku ci moom ndimbal ndax mbokk mi ne ko bata nga nangoo nangam ak nangam proposé ko mooy yàlla soxna si lànk dem affaire yi gën a dëgër noonu bu mujj gi amul pexe mu ne ko waa d'accord nangu naa mais ci condition nag fi ñu koy defee kenn du ko fekkee kenn du ñu gis waa ji ne waaw d'accord nañ dem hôtel sangam nañ dem barab sangam kenn du ñu fekk ubbi buntu tëj ubbi waat buntu tëj wàccee rido fay lamp xanaa kenn gisul ne ko aywa ndaw si ne ko des na kat di am na ku ñuy gis de mu ne ko déedéet tëj naa bunt yi wàccee naa rido yi fay naa fenêtre kenn mu ne ko borom bët bu dara dul fàddu muy yàlla mu ñu gis allah góor ga tiit di karkari di lox bala nekkoon ci xelam génn ci mu yëkkate alal ja jox ndaw sa ne ko demal fekk yow mii jigéen yaa bàyyee xel sa borom nii waxuma la ak man góorgóorlu jot na kersa ngoog jullit dafa war a am kersa dafa war a bokk ci jikkoy jullit bañ demee ba ñàkk kersa xew ci jamono
ku la gën a ñàkk kersa nga ne kii ku mujj judd gën a ñàkk kersa moo waral mooy yàlla yomb nit bu amee kersa pire mooy yàlla da koy jafe fekkee fu ñuy mooy yàlla sax da koy jafe nee naa nit kersaam bu matee pire wax yenn mooy yi dana ko të déglu ko sax dana ko të waxuma la ak di ko mag mais boo demee ba loo bëgg a wax ko noo ko bëgg a waxee ko noonu fas naa maa chité loolu la wax boo demee ba amatoo kersa yonent nee na fas naa maa chité loolu la neex defal c'est-à-dire boo amatul kersa mën nga def lu ne looy dégg di taf sa gémmiñ rek daa fekk kersa la bàyyi ak moom nit bu ñàkkee kersa day dem ba conscience am mooy xaru dootul yëgati ne dara la royal Moustapha ci kersa nga xam ci jikkoom yi imaam nu Buseyri yi mu ne yonent bi yàlla baaxee woon na ko ku mënoon a muñ la muñ ci ay jikkoom la bokk moo tax lu aw tiis rëy lu métti lu xew diis manta caalit loo yonent yàlla moom waaye tamit ku amoon sago la ba lu xewal màgg lu bànneex rëy du ko taqaleeg sagoom ba muy caalit mbaa muy jëf-jëfi ku beew mbaa di ko wax laa taxullu lbësaau minhu ura sabri wala tastaxifuhu sarraau laa taxullu lbasaau minhu ura sabri wala tastaxifuhu sarraau yonent bi laa taxullu du fecc mooy du yeewi du tekki albësaau tartar méttit musiba problème minhu tukkee ci Moustapha ora sabri buum gaa moom muñam ga la maanaam muñ am na ci buum gu dëgër goo xam ne du nattu bu dal ci kawam mbaa mbir mu tiis mbaa problème mooy yeewi mooy fecc mooy tekki buum googu mukk waaye nag wala tastaxifuhu sarra du ko woyof lu loo mooy du ko kontaan loo ba taqalikook sagoom asarra u xéwal mooy mbégte ñaari jikko yu jafe la boole ko lu bari ci nit ñi bu nattu ñëwee rek ñu caali lu bari ci nit ñi bu xéwal amee rek ñu bew wàcc yoon bokkoon na ci jikkoy Moustapha lu nattu rëy mu am sago ak dal bokkoon na ci jikkoy Moustapha lu xéwal yi bari mu am maîtrise ba du wàcc yoon loolu mooy siraatal mustaqim roy ko ci ñaari maqaama yooyu mën a muñ ba bu nattu ñëwee doo caalit waaye am sago boobu xéwal ñëwee doo bew doo wàcc yoon muñ ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam même téere yi ko jiitu oon buñ ko daan melal di wax ni muy melowoo da caa bokkoon ne ku mën a muñ la wax nañ ne ca tawra kan lañ joxoon tawra yonent yàlla Muusa ñëw na fa ba muy melal yonent bi daf ne laysa bi faddin wala galidin wala saxaabin bil aswaaq wala yadfau sayiata bi sayia walakin yaafu wa yasfax mu ne bokk na ci mandargaab yonentu mujjug jamono nekkut ku xat xol ku xiis te effectivement yàlla nee na ko walaw kunta faddan galida al qalbi lan faddu min xawli tàngut xol gaawuta mer wala saxaabin bil aswaaq nekkul kuy wër ci marché yi di coow rek di bariwut wax waaye nag wala yadfau sayyi'a bi sayyi'a doo ko def lu ñaaw mu fayee la lu ñaaw doo ko lebal lu ñaaw mu fay la lu ñaaw moom idfa billati hiya ahsan lañ ko waxoon su la nit lebalee lu ñaaw fay ko lu rafet moo tax mu ne wala yadfau sayyi'a bi sayyi'a bal dafay jañee ñaawteef lu rafet da nga koy def lu ñaaw kay moom mu lay defal lu rafet ba mujj nga dellu nag ko yàlla waxee woon ci alquran idfa billati hiya ahsan fooy mujj fa ida alladi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyun hamim mën a muñ mooy maye loolu mu ne walakin yaafu wa yasfax day baale day jéggale mën a muñ a tax loolu it roy ci yonent yàlla Muhammad ci mën a muñ c'est-à-dire bul def koo jekku rek jekkali ko bul def loo mën a faj rek faj ko ci saasi déedéet tàmmalal sa bopp muñ wax nañ ne Maodo bañ ko waxee sa secret kër lan la ba tax duñ la àtte si ak sa waa kër def ne bis bu ne ma gis maanaam bis bu ne ma gis lu ma mën a faj ci saasi muñ ko bis bu ne ma gis lu ma mën a bañ nangu ko ndax mën a muñ ndax jéemu muñ da ngay muñ lu ba muñ gis nga cër yu kawe yi muy maqaamaay góor yàlla yi kenn du ko am te doonoo muñ kat ndax yonentu ya ko am ci buntab muñ la leen yàlla tàggatee fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul diñ ko wax yu moom Mustafa moo tax boolu muñukaayam du fees léeg-léeg it nga gis koy góorgóorlu ci muñ waaye day dem ba ci ak mu ne sama muñukaay
fees na wala damaa muñ ba sës yonent bi du muñ ba sës boolu muñu kaayam du fees loolu mooy laa taxullu lbasaau minhu ura sabri waaye nag wala tastaxifuhu asarra ma ne cëru gaa yi yàlla yu màgg yow ku ci bëgg a am fexeel ba bokk ci muñkat yi ndax wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru wa maa yulaqaaha illa du xadin azim loolu moo la koy déggaloo bari na it ci nit ñi ñooñ bu xéwal ñëwee ci ñoom léegi tey ñu wàcc yoon c'est-à-dire mën nañoo ñàkk di jaamu yàlla waaye bu poche bi feesee rek ñu noosi ndax ñàkk a maîtriser seen bopp nga gis ku wér at demul hôpital feebar benn semaine rek caalit ku ne mu tuumaal ko gis kuy liggéey muy dox ay at ay weer ñëw ba ab jamono affaire bi xaw a kale rek mu caalit ku ne mu tuumaal ko loolu bokkul ci jikkoy jullit su neexee santal bu naqadee muñal xam nga lu tax Moustapha bu mu muñam du tekkeeku ak lu nattu rëy rëy moom xéwal ak nattu benn bët la leen di xoole su xéwal di ñëw ci moom lu tax du ko mën a wàcciloo yoon da koy xoolee xéwal gu bàyyeekoo ci yàlla ñëw ci man ab élément la bu may examen ba xam cantaakoon laay doon wala kuy weddi xéwal gu ñëw rek hada min fadli rabbi li yabluwani a ashkuru am akfuru lay wax te yàlla ne ko la in shakatum la azidannakum mu def ca la xéwal ga di laaj mooy santee ko yàlla te mooy jëfandikoo ko na ko yàlla gërëmee waaye lu tax boolu muñam du fees mooy lu nattu rëy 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 bu ñëwee Moustapha da koy xool bëtu ndawal yàlla lu yàlla yebal ci moom di ko nattu ba xam dana bokk ci muñkat yi ndax waxoon na ko fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul waaye it nee na innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghayri xisaab dama bëgg a wax ne nattu ak xéwal Moustapha benn bët bi la leen di xoolee moo tax benn mënu ko cay teqaleeg sa gopp hakaza ñi doon yonent bi melo yooyu day bokk ci seeni melo bala nga leen mën a gën a yéem ñëpp jaaxle ñëpp di caalit nga gis meloo sago wi ñuy ànd ak sëñ Abdou Salaam moomu ci gënoon a yéem ci ñi ma xam fa yëf yi gën a métti nit ñi gën a jaaxle la gën a amee sago nee naa cër yi ma gis ci moom yëpp bi ma ci gën a yéem mooy am sago bala nga koo yéem ci am sagoom nattu am musiba am xew-xew am tiis am fa ngay xamee ne doon yonent bi du caaxaan laa taxullu lbasaau minhu ala sabri wala tastaxifuhu sarraau xam nga lu ko may lii jëmm ji la yàlla teddal ruux gi teddal bakkanam gi imaamul Busayri mu ni jëmmam ja tedd naa tedd ba ñaawteef waxuma la wax ko mbaa jëf ko mais xelaat ko sax Moustapha mënu ko karumat nafsuhu fa maa yaxturu suu wa ala qalbihi wala alfaxsha karumat moom yonent bi nafsuhu fa maa yaxturu suu wa ala qalbihi wala alfaxsha o yonent bi karumat tedd na ak a tedd nafsuhu bakkanab yonent yàlla Muhammad te mooy jëmmam ja moo tax fa maa yaxturu du mën a toq te du fa maa yaxturu du mos a mën a toq assuu lu bon ala qalbihi ci xolob Moustapha wala alfaxsha du caa génn ñaawteef mooy lu ñaaw loo ne lu bon la mbaa nga ne lu ñaaw la mënul daagoo ba tabbi ci xolob Moustapha sallallahu alayhi wasallam loolu dafa firi isma gi mu ko tuddaloon ndax ku yàlla musal la ba ñaawteef mënul rot ci xolam xam nga lu koy firil xol bi la yàlla kaste ba ñaawteef du ci am cër maa kadaba al fuaadu maa raa nazala bihi ruuxul aminu ala qalbik bu ñaawteef di ñëw ci xolob waaye fa mu war a placé wu lañ teele opéré yonent bi dindi loolu ci moom moo tax ñaawteef du am ci moom cër karumat nafsuhu loolu nag am na loo ci war a jàngee boo buggee doon ku tedd ci yàlla da ngay fexe ba yu suufe yi nga moytu ko ci wax ak jëf même bu fekkee nekkoo maasum nga xam ne du ñàkk mukk seytaane di envoyé ay éléments yuy ñaaw ci sa xol bul topp loolu ba di ko jëf baa di ko wax bis bu ne seytaane ñëw bu ko dox sa diggante ku la jege ci xalaat yu ñaaw mais bu ko wuyu bis bu ne mu wax loola lool boo ko waxee ñu yeddee la ko wala mu ñaaw wala nga am ci bàkkaar wala mu jëf loolu ko bis bu ne mu rotal ko sa xol waaye bu ko topp parce que seytaane kat amul pouvoir ci yow inna ibadi laysa laka alayhim sultaan mais nag am na téléphone am boobu moom saa yu la soxlaa composé sa numéro téléphone woo la soo wuyoo appel am fekk si ko ci ñaaw téefam boo ko raccroché mucc ci moom moo tax bis pinc bi ko gars yi di sonal ak coow lu bëri mu ne leen man aw ma benn pouvoir ci yéen illa an daawtukum lu dul woo leen rek fastajabtum lii ngeen wuyu ma kon nag falaa taluumuunii wa luumu anfusakum bu ma kenn yedd leen seen bopp foofu lay mujj a gaañi kon
boo nekkul maasum nga xam ne faw seytaane di vérifier sa xol, faw seytaane di envoyer ay éléments yu ñaaw ci sa xol, góor loolu not sa bakkan doon muñkat ba bul wuyu ci seytaane ci loolu mu lay waxloo muy lu ñaaw mbaa loolu mu lay jëfloo muy lu ñaaw mbaa lu bon. Imaamul Busayri mu ne xam nga lu may li yonent bi nañ tëj wax ji rek, xéwalu yàlla moo rëy ci moom te yàllaa ko wax ci alquran ne ko wakaana nekk na te mosta dañ fadlullahi ngëneelal buur yàlla aziman di aji màgg alayka ci sa kaw yaawu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaw waxtu wu ne nag ma ne bu yàlla ne rëy na rek ëpp na ci ñun waaw li rëy ci yàlla ba mu tudd ko loolu moom ëpp na ci ñun. Imam Busayri mu ne azumat nicmatul ilahi alayhi fastaqallat li dikrihi al uzamaau. azumat màgg na rëy na ëpp na nicmatullahi xéwalu borom bi yàlla alayhi ci Mustafa wa kaana fadlullahi alayka rëy gim rëy moom xéwalu yàlla ci yonent bi te mooy leer yim ko jox, garaat yim ko jox, daraja yi, maqaama yi, ngëneel yi, mbaax gi, taar gi ba lépp lu baax jeex. rëy gim ko rëyle moo tax keneen ku ko yàlla jox ak loo ci am lu mu bari bari suñu tuddee tudd yonent bi nga xeebu ci ronam fastaqallat mu mujj sàkkoo néew li dikrihi ngir tudd yonent bi al uzama u woy màgg yi. maanaam ñi gën a màgg mooy al anbiya ak mursalin. xam nga ne baax nañ de, am nañ leer de, seen daraja kawe ne ci yàlla de, tabe nañ de, yiw nañ de, am nañ ngëneel de, waaye boo dajalee seen ngëneel yëpp, seen mbaax yëpp, seen yiw yëpp, seen daraja yëpp mu rëy boo tudd bu Mustafa. boo xasee ba tudd bu Mustafa bu dul moom day tuuti ci ronam. am na kook ci ñun ku riche la, mais am na foofu bu fa demee pauvre lay doon, parce que ñooñ nañ ko ëppalee moo ëpp. azumat nicmatul ilahi alayhi fastaqallat li dikrihi al uzama. moo tax booy waxtaanee dëggi ngëneelu yonent bi ak mayam day mel ni da ngaa xeeb ñeneen ñi, fekk déedéet jamais xam nga seen màgg ga ak seen kawe ga, mais nag seen màgg ak seen kawe gi daa mënul màgg daa mënul kawe mukk ci kanam goog yonent yàlla Muhammad. defalul ko boppam, yàllaa ko defal, moo ko jël teg ko ci kaw. fastaqallat li dikrihi al uzama. moo tax ni ko gaañi di waxee rek Mustafa la gën teewulaa baax. fastaqallat li dikrihi al uzama. Mustafa la ëppale teewulaa am. xam nga lu tax kenn du tolloog moom ci ngëneel, kenn du tolloog moom ci mbaax? loo am ci mbaax ci moom lañ ko jëlee jox. soo tuddee darajaam mu not daraja yi, nga tudd leeram mu not leer yi, nga tudd xeetam ñu gën ci xeet yi, nga tudd njabootam ñu gën ci njaboot yi, nga tudd téere mu gën ci téere yi, nga tudd ay maamam ci wet ak ndey ak ci wetuk baay ñu gën ci maam ñi. moom daal yàllaa ko màggal, yàllaa ko kaweel, yàllaa def ci moom xéwal yu amul àpp ba kumu xéwal goo am buñ ko comparé ak gu Mustafa sa gos néew ci ronam. fastaqallat li dikrihi al uzama. xéwal yooyu bokk na ca shafaatul kubra giñ ko jox ci doxuñ ko benn yonent. xéwal yooyu bokk na ca yàlla baaxee ko yonent yi ko jiitoon yëpp dajee ca baytul maqdis di ko xaar ñëw mu jiite leen julli. xéwal yooyu bokk na ca rañaan gi ko yàlla rañaanee mu dem ba jéggi juróom-ñaari asamaan fa soob boromam mu dee ko fa lam ko fa dee te loolu mindeef lott ci xam ko. xéwal yooyu bokk na ca mooy njëkk a dekki. bu jaam ñëpp dekki, kuy dekki da ngay dekkiwaale ak yaram mu neen, moom buy dekki day dekkiwaale ak ay yéreem. xéwal yooyu bokk na ca nee na lokey aljana sama loxo moo koy njëkk a laal. tànk duggagul kenn du dugg. sallallahu alayhi wa sallam. walawlaahu lam tadri alxalifatu xadrahu bi fatallaahu alkunuusul bawaadiya. azumat nicmatul ilahi alayhi fastaqallat li dikrihi al uzamaau. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ka Ibrahima. assuu lu bon. ala qalbihi ci xolob Mustafa wala al fahsha du caa génn ñaawteef mooy lu ñaaw. loo ne lu bon la mbaa nga ne lu ñaaw la mënul daagoo ba tabbi ci xolob Mustafa sallallahu alayhi wasallam. loolu dafa firi isma gi mu ko tuddaloon, ndax ku yàlla musal la ba ñaawteef mënul rot ci xolam. xam nga lu koy firil? xol bi la yàlla kaste ba ñaawteef du ci am cër. maa kadaba al fuaadu maa raa nazala bihi ruuxul aminu ala qalbik. bu ñaawteef di ñëw ci xolob waaye fa mu war a placé wu lañ teele opéré yonent bi dindi loolu ci moom. moo tax ñaawteef du am ci moom cër. karumat nafsuhu
loolu nag am na loo ci war a jàngee boo buggee doon ku tedd ci yàlla da ngay fexe ba yu suufe yi nga moytu ko ci wax ak jëf même bu fekkee nekkoo maasum nga xam ne du ñàkk mukk seytaane di envoyé ay éléments yuy ñaaw ci sa xol bul topp loolu ba di ko jëf baa di ko wax bis bu ne seytaane ñëw bu ko dox sa diggante ku la jege ci xalaat yu ñaaw mais bu ko wuyu bis bu ne mu wax loola lool boo ko waxee ñu yeddee la ko wala mu ñaaw wala nga am ci bàkkaar wala mu jëf loolu ko bis bu ne mu rotal ko sa xol waaye bu ko topp parce que seytaane kat amul pouvoir ci yow inna ibadi laysa laka alayhim sultaan mais nag am na téléphone am boobu moom saa yu la soxlaa composé sa numéro téléphone woo la soo wuyoo appel am fekk si ko ci ñaaw téefam boo ko raccroché mucc ci moom moo tax bis pinc bi ko gars yi di sonal ak coow lu bëri mu ne leen man aw ma benn pouvoir ci yéen illa an daawtukum lu dul woo leen rek fastajabtum lii ngeen wuyu ma kon nag falaa taluumuunii wa luumuu anfusakum bu ma kenn yedd leen seen bopp foofu lay mujj a gaañi kon boo nekkul maasum nga xam ne faw seytaane di vérifier sa xol faw seytaane di envoyé ay éléments yuy ñaaw ci sa xol góor loolu not sa bakkan doon muñkat ba bul wuyu ci seytaane ci loolu mu lay wax loo muy lu ñaaw mbaa loolu mu lay jëfloo muy lu ñaaw mbaa lu bon imaamul Busayri mu ne xam nga lu may li yonent bi nañ tëj wax ji rek xéwalu yàlla moo rëy ci moom te yàllaa ko wax ci alquran ne ko wakaana nekk na te mosta dañ fadlullahi ngëneelal buur yàlla aziman di aji màgg aleyka ci Muhammad aleyka ci sa kaw yaawu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw waxtu wu ne nag ma ne bu yàlla ne rëy na rek ëpp na ci ñun waaw li rëy ci yàlla ba mu tudd ko loolu moom ëpp na ci ñun imam Busayri mu ne azumat nicmatul ilahi alayhi fastaqallat li dikrihi al udamaau azumat màgg na rëy na ëpp na nicmatullahi xéwalu borom bi yàlla alayhi ci Mustafa wa kaana fadlullahi alayka rëy gim rëy moom xéwalu yàlla ci yonent bi te mooy leer yim ko jox garaat yim ko jox daraja yi maqaama yi ngëneel yi mbaax gi taar gi ba lépp lu baax jeex rëy gim ko rëyle moo tax keneen ku ko yàlla jox ak loo ci am lu mu bari bari suñu tuddee tudd yonent bi nga xeebu ci ronam fastaqallat mu mujj sàkkoo néew li dikrihi ngir tudd yonent bi al udama u woy màgg yi maanaam ñi gën a màgg mooy al anbiya ak mursalin xam nga ne baax nañ de am nañ leer de seen daraja kawe ne ci yàlla de tabe nañ de yiw nañ de am nañ ngëneel de waaye boo dajalee seen ngëneel yëpp seen mbaax yëpp seen yiw yëpp seen daraja yëpp mu rëy boo tudd bu Mustafa boo xasee ba tudd bu Mustafa bu dul moom day tuuti ci ronam am na kook ci ñun ku riche la mais am na foofu bu fa demee pauvre lay doon parce que ñooñu nañ ko ëppalee moo ëpp azumat nicmatul ilahi alayhi fastaqallat li dikrihi al udama moo tax booy waxtaanee dëggi ngëneelu yonent bi ak mayam day mel ni da ngaa xeeb ñeneen ñi fekk déedéet jamais xam nga seen màgg ga ak seen kawe ga mais nag seen màgg ak seen kawe gi daa mënul màgg daa mënul kawe mukk ci kanam goog yonent yàlla Muhammad defalul ko boppam yàllaa ko defal moo ko jël teg ko ci kaw fastaqallat li dikrihi al ulama moo tax ni ko gaañi di waxee rek Mustafa la gën teewulaa baax fastaqallat li dikrihi al ulama Mustafa la ëppale teewulaa am xam nga lu tax kenn du tolloog moom ci ngëneel kenn du tolloog moom ci mbaax loo am ci mbaax ci moom lañ ko jëlee jox soo tuddee darajaam mu not daraja yi nga tudd leeram mu not leer yi nga tudd xeetam ñu gën ci xeet yi nga tudd njabootam ñu gën ci njaboot yi nga tudd téere mu gën ci téere yi nga tudd ay maamam ci wet ak ndey ak ci wetuk baay ñu gën ci maam ñi moom daal yàllaa ko màggal yàllaa ko kaweel yàllaa def ci moom xéwal yu amul àpp ba kumu xéwal goo am buñ ko comparé ak gu Mustafa sa gos néew ci ronam fastaqallat li dikrihi al-uzama xéwal yooyu bokk na ca shafaatul kubra giñ ko jox ci doxuñ ko benn yonent xéwal yooyu bokk na ca yàlla baaxee ko yonent yi ko jiitoon yëpp dajee ca baytul maqdis di ko xaar ñëw mu jiite leen julli xéwal yooyu bokk na ca rañaan gi ko yàlla rañaanee mu dem ba jéggi juróom-ñaari asamaan fa soob boromam mu dee ko fa lam ko fa dee te loolu mindeef lott ci xam ko xéwal yooyu bokk na ca mooy njëkk a dekki bu jaam ñëpp dekki kuy dekki da ngay dekkiwaale ak yaram mu neen moom buy dekki day dekkiwaale ak ay yéreem xéwal yooyu bokk na ca nee na lokey aljana sama loxo moo koy njëkk a laal tànk duggagul kenn du dugg sallallahu alayhi wa sallam azumat ni'matul ilahi alayhi fastaxallat li zikrihi al-uzama yonent bi azumat ni'matul ilahi alayhi
fastaxallat li zikrihi al-uzamaa yonent bi kon dar subaa ngoog siira xam nga lu muy jëriñ roy nettali la jikko yonent bi ak dundam ak jaar-jaaram nga roy ko lay jëriñ Cheikhuna Alaaji Abdou Salaam mu ne siira buñ ko royut amul njëriñ li ñuy jël ci temps di la ko nettali ci jikko yonent bi xam nga luñ ci soxla gannaaw boo ko yéemee dolli sa cofeel ci moom nga góorgóorlu jéem a jikkoo jikkoom yu tedd yooyu nee naa benn boo ci am rek mu texeel la ndax benn boo ci am te bawoo ko mu indi la yeneen yi ci des ba nga yeggee ci makaarimal axlaaq allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatixi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiril haqq bil haqq wal haadi ila siraatika al-mustaqim wa ala آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين